Vous écoutez MBS TV Sénégal, culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification pour ne plus rater aucune de nos vidéos. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. Messieurs et dames, bonsoir et bienvenue. Nous sommes ici à Djoubi, ci wathiay julli gi émission bi sax veille tabaski la tudd ñu ñëw fi nga xamni fi la ñuy jaay chef naturel yi ñu fekk fi baymor fekk fi baraji fekk fi mbokk talibé yi nga xamni ñoo fassiyene dimbali jigen ñi ci seen walu tar lepp lu jëm ci walu chef yu chef naturel yu rafet la am ay raw xéer ak ay coup carré yo xamni ba par li ci gëna neex moy dañ ko gëna yombal nak ci julli gi def leen promo bu reuy mas le grand réalisateur xana dañuy ñëw rek xous ndax tu ngi leen téwlu natal ñu dugg xol li xol ci biir deug ak yeen xewal la boutique bi indil wandar ak village environnay ak wa sénégal d'une façon okay mass accident ci boutique bi fekk na fi nak sama wajjo xamni geñna gis lool mohammed 2 ans gi ni nga absenté fekk tabaski ci ndar ndax yaangi won digënté nigeria ak chine ni nga ñëwé ni nak ban changement nga gis ci ndar ndax ak wa nigeria ak wa chine ñom nuyu dundé tabaski bi wa di la nuyu bu baax maysa nak bu ñu xamanté yag na tay comme li nga waté gëj leen gisent torof sa wa ça fait 2 ans wala plus sax mëna presque 3 ans wa nga nek ci all bi mais dañuy sante yalla rek nak liggéey bi moko laaj business mo démé non donc tank yaangi nek ci business rek ngay xat da ngay xamné mi ngi dox té ñepp dañuy ñaan li ngay def mu jëm kanam donc le tabaski mom numu ko gissé instant bi bon awna am touti différent da ngay giss changement bari parce que bo défé 2 ans digën nga nek ci yenen dëkk yi benen culture benen réalité yenen tradition ngay giss donc bo ñëwaaté day nek moment bo xamné moment bu spécial lay nek ci yow day melni comme c'est que yow yaangi sogu ñëw sa Sénégal mëna wax na la fait nga retrouver wat sa famille déjà wa dafa neex donc nga passé fête bi ensemble té tabaski doon fête bi nga xam moy fête bi gëna mag ci ñun julit mën leen wax wa c'est l'islam donc lu mag la daal ci ñun wa comme bu dé benen question mom manam Nigeria wala Chine wa ni ñuy dundé tabaski bon bu dé ay Chine mom mën nga tabaski doko sentir wa doko sentir donc bu dé Nigeria mom presque c'est la même chose parce que ñom ñoo ne ëpp déjà ils font plus de 200 millions d'habitants donc da ngay sentir tabaski bu baax fofu bo fa nekké wa té ñom aussi comme terang bi am fi rek wa mom mo am fep afrique mom presque fep wa non la démé xéna nak dañu baaxu di génné dem ci dëkk yoy motax mënu ñu xam ñom seen culture rek ñu mel wa mais ay nit yu baax nañ nak wa ma sha Allah manam ku tukki boy ñibi ci dañuy xaar ci yow serigne lan ngay ndalel wa sénégal wa sénégal li lay indil moy waaw ñew rek comme xamna ni dëkk bi instant dañu joggé ci ay moment yu difficile ñi ñew fexé ba nga xamné lepp day yomb lepp yemb indi leen affaire yu baax nga xam ñepp dina ci mëna jot bo ñewé inshallah lo am rek di nga am serigne bo yobale wa cadeau lañ koy def sax jaayuñu wa dañuy may rek wa produit mom bari na yépp mi ngi fi li ko dalé petit tête yé coupe carré raw xéer bo bëggé super double drone qualité yépp amna fi vietnam wa lepp amna wa merci beaucoup mohammed indi ngeen lu bax ba pare yombal ko fi rek la am ci juuy bi ku fi ñew da xamni xewal amna merci beaucoup mohammed contane na ci yow lol lan ngay wajale wacaye lan serigne nga fassiyene manam lan nga fassiyene begele jigen yi ndax yow sa liggey yeb danaka ci jigen yi la lan nga len fassiyene begele ci julli gi ndax da nga am ay greffage yu bax cher wala yu yomb ba pare rafet wa gis nga nuyu na len mais c'est comme niñ ko dan defé rek événement mom bu ñëwé lepp li nga xamantene lu baax la ci greffage ak mèche dañ leen koy indil muy manam encore qualité yu baax lepp lañ leen indil ak stock bu doy manam yu ñu bëgg rek bu ñëwé dina ko fekk lan ngeen indi mo meun nga limal ma quelques produits yo xamni boutique bi indi wa si am nañ ci coupe carré comme instant bi événement bi dafa xaw tombé ak tangay donc am nañ coupe carré yi nga xamantene xalé jigéen yi mom lañ bëgg parce que mo gëna wayef ci bop amnañ ci closure amnañ ay frontal amnañ aussi longueur yu goudi pour ñinga xamanteni dañoo bëgg langal fëlfëlalé lépp amnañ ko daal wa ku bëgg langal mi ngi fi fëlfëlalé waye ku bëgg lu gaté ndax tanga bi amna fi wa amna fi am affaire cher dédét cherul prix mom xéwalé na trop sax wa fi mom moy ndimbal njabot yaakaara lay waxalé jigéen non nañ daw ci gaay ñew jéxal événement bi ci jamm yaakaara ni ñen ñi sax xam nañ ko mais ñi nga xamanteni ni xamaguñ ko nañ daw ci rek daal di ñew baymor yan xewal nga indil xalé jigéen yi ci jullu gi nga xamni serigne gum da 24 ah yu baax gannaaw sax day nuy ñepp xam nga di leen contane bu baax baax ci client yi ñoom dañoo safo quoi xam nga mo taw de yalla xam nga dañ nañ ay cion yu bari pour indi leen bagage yi soxla yépp vraiment mais nak andañ yu doy war wax de yow instant bi mom sante yalla quoi ngeen ni li yenn
ay raw xeer xamone nak gaay rek ma xam ci qualité yu baax yi xam dara ka ci qualité lay dox motax gaay rek ma wul ci côté bobu quoi lolou la déwé nak motax isan bi mom ba di yaaka na ki lay wuri content nañ quoi affaire bacheur affaire non affaire dañ ci def xewal xam nga da ngay nek ci promo da wa yu day war promo yu day war lañ nek kon da ngay indi lu baax ba paré yomb lolou fi rek la am xane wa non la déwé nak xam nga rek xam nga fegé dañ la taw mom xam nga bëgg yu baax xam nga té dëkk bi moy lool quoi yaa gëna xam neexul nonu fa nga def promo yu doy war yo xamantene mom ku ñëw rek da nga am li nga bëgg wa nonu déme ay raw xeer ay Vietnam wa ay romance yeek xam nga Google yépp daal lañu and rédd yu guddu gatt tup carré manam lu way am daal wa lu way am daal mom danaka so ñëw da ngay am waaw mbay mor bonne fête content nañu soona ci lu tax nga tan dal ci parce que dafa am ay quel de cheveux yu bax c'est la première fois nga ñëw fi wala yag c'est la première fois nañ na fi tétal parce que sama xel fi lañu jënd des cheveux mu bax do fa dëkk Saint Louis wala village Saint Louis la dëkk oui lay wax yeneen xalé jigéen ñi ñëw fi ka am na cheveux yu bax qualité bu bax machallah da fara yom pour surtout tabaské bi machallah soona ci nga def ça va bien lu tax nga tan boutique bi pour ñeu jënd ci ah tan boutique bi dal bay fi ñep ñeu fi jënd ci ah sen cheveux dafa ba amna garantie da rafet machallah lay wax yeneen xalé jigi ah pour ñu waxu ñeu gaaw bala muy jeex ku yeex da ngay ñak machallah non si village la deke lay wax wa village ba ah ne le ñu daw ci gaaw ñeu fi ni machallah wa tuwar kala machallah di nuyo wa rek di santat ñep di wax ne boutique bi lutax ma tam ko wala lutax ma xam ko dama dugg ci TikTok di xol ba yalla def ma gis len am kuma wo mu jox ma numéro ma waron fi ñew jëndi pour ay greffage yobu mo tani far yalla def ndok ndok legi nak tay ma toga sama xel nek fi mané xaarama dem gëndal sama rak greffage gis na ni boutique bi baxna amna solo te li ni jaay qualité la te tamit cherul dal no meuna wax ak ñom ba am da ngay am té mom mi soñé tubarkalé machallah sama xal xina dalay yek dalay accueillir dal té la ci place tubarkalé biti bi dal man dal jamm dal laas gis man ci barke seigne fallou mbakam di ñaan nak ci kaw ci kanam en même temps yeen di len ñaanal jamm ak salam tawfiq barke yaronte bi sallallahu alayhi wasallam tubarkalé machallah jëfël leen ci téwlu bi fatali leen ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen rëcc ci suñu programme.